saayoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. noo ngi woon suratu yunus yemoon ci aaya ñeent fukk ak ñaar war a tàmbalee ci aaya ñeent fukk ak ñett suñ boroom di wax ne wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdil umya walaw kaanu la yubsirun. wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na ci ñooñu weddi yàlla ñoo xam ne ñi ngi ne jàkk di la xool di gis itam tegtali yi tegtale sag yonent waaye dafa mel ne seen bëti xol moom gisu ko, gisul li la borom bi defal ci leeru ngëm. moo ndax ñu mel noonu nag nga xam ne moom seen bëti xol ci boppam moo muuru moo silmaxa, ndax ñooñu da nga leen mën a gindi ndax duñu gis, xol yi gisuñu te dëgg xol moo koy gis. borom bi wax na ca suratul xajj ne la taamal absar walakin taamal xulubu allati fi sudur. nee na dëgg-dëgg daal bët moom day muuru rek, waaye silmaxa dëgg moom nga xam ne amatulug leer, loolu ci xol lay nekk, xol lay dal. xol bu mu dal nag wanati ko ak njub moom duutu yomb. moo tax mu ne ko afa anta tahdil umya walaw kaanu la yubsirun. inna allaha la yazlimu nnaasa shay'a walakinna nnaasa anfusahum yazlimun. suñ borom tabaraka wa taala du tooñ kenn ci di ko dollil ay ñaawteefam wala mu di ko wàññil ay xasanaatam yu baaxam, waaye nit ñi kay ñoo tooñ seen bopp ci wedd yàlla ak mooy yàlla ak wuuteeg ay ndigali borom bi tabaraka wa taala. wa yawma yaxshuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahar yatacaarafuuna baynahum qad xasira allazina kazzabu bi liqaa illahi wa ma kaanu muhtadin. nee na ëllëg yowmal xiyaam suñu boroom dana pang bokkaalekat yooyu ca bisub dekki ba ak bisub regle ba, mel ne ñoom àdduna amuñu fa woon lu may wenn waxtu ci ab bëccëg rek. nee na bu boobaa nag nit ña bu ñu dekkee bu ñu leen pangee danañ xamante nañ xamante woon ci àdduna la ñuy xamante, waaye nag xamante googee dafay dagg, dafay jeex, amatul benn njariñ boo xam ne bu cay juddoo la. wa yawma yaxsuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahar yataarafuuna baynahum. buñ leen pangee day mel ne ñoom daal àdduna amuñ fa woon lu may wenn waxtu ci ab bëccëg boo xam ne xamante woon nañ fa, waaye diggante ba nag daal di dagg. xad xasira allazina kazzabu bi liqaa illa. borom nee na perte na ñi nga xam ne dañuy weddi ne danañ dajeeg seen borom tabaraka wa taala wa ma kaanu muhtadin, te nekkuñu itam ñoo xam ne ñu gindiku lañ, ñoo xam ne itam ñu jaar ci ak njub lañu. wa imma nuriyannaka ba'da allazi na'iduhum aw natawaffayannak fa ilayna marji'uhum summa allahu shahidun ala ma yaf'alun. suñ boroom di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn ma wan la ci sab dundu lenn ci li nga xam ne maa ngi koy tëkkoo ñii di mooy yàlla ci mbugalum àdduna, wala yow sax ñu faat la lu jiitu ñu lay wan ngay gis mbugal moomu di dal ci ñoom. waaye lu mën a xew rek ñoom ñëpp ci man lañuy dellusiwaat, ndax man seede naa mboolem loo xam ne ñoo ko doon def rek suñu borom tabaraka wa taala moom seede na ko. kon ñi nga xam ne dañuy wedd yàlla di wax yonent bi naan ko fekkee li ngay wax dëgg la na yàlla wàcce mbugal, suñu borom de bu ko soobee mën naa la fekkeloo lenn ci lu muy wàcce ci kaw ñooñu wedd yàlla, waaye bu ko sobee itam nag
mu jële la fi doo ko fekk waaye ñoom ñëpp nag seenub dellusiwaay ci seen borom la te seen borom moom seede na mboolem luñ doon def wali kulli ummatin rasul fa iza jaa rasuluhum qudiya baynahum bil qisti wa hum la yuslamun suñ borom nee na xeet wu nekk yebal na ci ñoom ndaw comme ni mu la yabale yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ndaw la ñëwee nag ba leer la lam leen di leeral bu boobaa nag aw lay amatut kenn ku ci nekk nag ñu atte la atte bu maandu ca na nga xam ne noonu nga jàppe ndaw loolu suñu borom tabaraka wa taala yabal benn da nga koo dëggal wala da nga koo weddi bu boobaa ca loola lañ lay atte fa iza jaa rasuluhum qudiya baynahum bil qist wa hum la yuslamun wa yaquluna mata hasal wa'd in kuntum sadiqin nee na ñoom dañuy wax ne ñoom bokkaalekat yi waaw yowmal xiyaam jiñ ñi wax moom kañ la bu fekkee yéen ñu koy wax yow bu koy wax yow yonent bi li ngay wax lu dëggu la kon kañ la yowmal xiyaam xul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah na nga leen tontu ne leen man day yëruma njariñ lu ma mën a jariñ sama bopp wala lor ju ma mën a dàqal sama bopp illa ma sha allah lu dul lu soob yàlla rek li kulli ummatin ajal iza jaa ajaluhum fala yastaqiruna saatan wala yastaqdimun xeet mu nekk day mbooloo mu nekk am nañ ab dig boo xam ne muy seenub dig bu dig ba ñëwee nag duñu ko yées ni nga xamee ni itam duñ ko jiitu kenn du mën na yées sab dig maanaam dig ba la lay dal la te fekk dig ba egseegut wala dig ba ñëw ba pare te la waroon a dal dalu la dig daal deesu ko yées deesu ko jiitu qul araaytum in ataakum azabuhu bayatan aw naharan ma sa yastajulu minhu almujrimun ne leen waaw xanaa gisu leen ne bu leen dikkaloon mbugalum suñu borom tabaraka wa taala ci guddi fekk ngeen tëdd aw naharan wala mu dikkal leen bëccëg ma sa yastajulu minhu almujrimun lan la ci kàccoor yi di yàkkamti maanaam mbugal mi mu ñëwoon guddi wala mu ñëw bëccëg lépp a yam kon nag jërul yàkkamti te borom bi am na kàttan ci andi ko ci lu ko ci soob rek asumma isa ma waqa amantum bihi al ana wa qad kuntum bihi tastajilun mu ne moo ndax su mbugal mi ñëwoon yéen bokkaalekat yi da ngeen di gëm ci waxtu woo xam ne bu boobaa gëm duutu leen jariñ ndax dañ leen di wax ne xanaa léegi waaye yéen kay mbugal mi gëmu leen ko woon ba doon ko yàkkamti di wax ne na ñëw ndax ñàkk koo gëm wa qad kuntum bihi tastajilun summa qila lillazina zalamu suuqu azabal quldi hal tujsawna illa bima kuntum taksibun nee na su ko defee dañuy wax ñi nga xam ne dañ doon tooñ seen bopp ci wedd yàlla ne leen mos leen mbugal moomu nga xam ne moom azabul xuldi la mooy da ngeen cey sax ba faw tey nag kenn fayu leen lu may li nga xam ne moom ngeen jëfoon rek ci ay mooy yàlla moo leen yóbbe loolu wa yastanbi'unaka ahaqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bi mu'jizin nee na bokkaalekat yi daal dañ lay laaj ne la waaw dañoo bëggoon daal nga wax nu lu wóor nag ba xam mbugalum yowmal xiyaam lu am la am déet nee leen wallahi lu am la maa ngi koy giñ ci sama borom ne lu am la amul benn sikki sàkk te itam nag bu boobaa nag du ngeen mën a du ngeen mën a rëcc faw ñu fay leen li nga xam ne moo méngoo ak seeni jëf walaw anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi wa asarru nadamata lamma ra'aw al azab wa qudiya baynahum bil qisti wa hum la yuzlamun nee na ñi nga xam ne dañuy bokkaaleeg yàlla ak di weddi yàlla bu ñu amoon mboolem li nekk ci kaw suuf ñu man koo jotoo man koo joxe ngir mucc ca mbugal ma nee na kon dañ ko def waaye nag
bu boobaa ña ngay nëbbu seenu réccu ba ñu gisee mbugal ma ñoom ñëpp réccu nañu lool suñu borom tabaraka wa taala atte seen mbir ci dëgg kenn tooñu leen ndax borom bi tabaraka wa taala du mbugal kenn ci lu dul bakkaar boo xam ne bu mu def la ala inna lillahi ma fi samawati wal ard ala inna wa'dallahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun mu ne ngeen xam ne daal borom bi tabaraka wa taala moom mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf lépp moomeelam la am ci kenn koo xam ne am nga fi dara lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom te na ngeen xam ne itam ab digam nag lu dëggu la te itam day ñëw waaye nag ñu bari ci nit ñi dem nag xamuñu loolu xamuñu ne digub suñu borom tabaraka wa taala moom du wuute faw rek day ñëw ala inna wa'dallahi haqq walakin aksarahum la ya'lamun huwa yuhyi wa yumiit wa ilayhi turja'un moom mooy ki nga xam ne mooy dundal mooy rey amul dara lu koy të ci dundalaat nit ñi gannaaw bu ñu faatoo ni nga xamee ne teew ko woon mu faat leen gannaaw bu mu leen dundaloon te ñoom ñëpp nag ci moom la ñuy dellusiwaat huwa yuhyi wa yumiit wa ilayhi turja'un ya ayuha nnaas qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin yéen nit ñi ak waar ak fàttali dikkal na leen gu bàyyi ko ci seen borom tabaraka wa taala di leen fàttali mbugal mi ne ci seen kanam di leen ko ragalloo ngir ngeen mën a def lu leen ci musal waar googu fàttali googu nag mooy alquran ak li nga xam ne moom la ëmb ci loo xam ne luy defar ay jikko la luy defar ay jëf la waaye luy saafara jàngoroy xol la di saafara ak réer di saafara bokkaale di saafara mbooleem jàngoro yi nekk ci xol waaye ak njub la itam ci ku ko topp ci bindeef yi dana ko musal ci alkande waaye itam dana nekk xéewal ci moom dana nekk yërmande itam ci ñi nga xam ne ñu gëm yàlla lañu moom alquranul karim ya ayuha nnaas qad jaa'atkum dikkal na leen maw'izatun ak waar ak fàttali min rabbikum bàyyi ko ci seen borom wa shifaa'un lima fi sudur ak nag di saafara di faj jàngoro yi ne ci xol yi moom alquran wa hudan wa rahma nekk ak njub ak yërmande lil mu'minin ci ñi gëm yàlla qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un yow yonent bi waxal nit ñi ne leen ngëneelul suñu borom tabaraka wa taala ak mbaaxam ak yërmandeem te mooy li leen dikkal ci ak njub dikkal leen ci diine ju wér loolu day kuy bég ci nga war a bég ndax ci lislaam ku ci yàlla gindi loolu mooy mbégte mi féete kaw lépp ndax lislaam ci la suñu borom tabaraka wa taala woo jaam ñëpp alquran ji mu wàcce itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën mboolem loo xam ne nit ñaa ngi koy dajale ci poñetum àdduna ci am ami àdduna topp alquranul karim topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un qul ara'aytum ma ansala allahu lakum min rizqin fa ja'altum minhu haraman wa halala qul allahu azina lakum am ala allahi taftarun wax leen ne leen moo ndax li borom bi tabaraka wa taala wàcce leen ko ci wërsëg yoo xam ne yu lew la yu teey la waaye yéen ci seen bopp ngeen am lu ngeen cay araamalal seen bopp ak lu ngeen cay daganalal seen bopp wa ja'altum minhu haraman wa halala comme ni nga koy gisee ci jaahiliya rek ñu naan lii sañ nañ koo jëfandikoo lii sañee su koo jëfandikoo qul allahu azina lakum moo ndax yàlla moo leen ci jox ndigal ci li ngeen di araamal ak a daganal am alallahi taftaroon wala boog da ngeen di sos da ngeen di duural suñu borom tabaraka wa taala wa ma zannu allazina yaftaroona alallahi alkasiba yawma alqiyama mu ne waaw lan la jort ñi nga xam ne
dañu doon duural suñu borom tabaraka wa taala lu dul dëgg lan lañ yaakaar yowmal xiyam inna allaha la soo fadilin ala nas suñu borom tabaraka wa taala day mbaaxam ak ngëneelam ci nit ñi bari na lool walakin aksarahum la yashkurun waaye nag ñu baree bari day duñ sant li leen borom bi tabaraka wa taala defal وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعصب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين من يوم يونس عليه الصلاة والسلام دون nekk ci menn mbir say mbir wala ngay jàng alquran wala ngay jëf jenn jëf wala kenn ci xeet wi di ko jëf lu dul ne teewe nan ko di xam la muy def jamono ba ngeen ci nekkee te itam danañ leen ko sàmmal moom jëf yooyee fay leen ko bu ëllëgee ndax borom bi tabaraka wa taala kat amul dara lu faddu ci ab xam-xamam lépp lu mu tuuti xam na ko lu mu mage may itam xam na ko lépp mi ngi ci ab téere boo xam ne bu leer naññ la boo xam ne bir na fa lool wa ma takunu fi sha'nin doo nekk ci menn mbir wa ma tatlu minhu min qur'an doo jàng dara ci alquran wala ta'maluna min amalin doo jëf jenn jëf illa kunna alaykum shuhudan lu dul ne teewe nañ ko borom bi teewe na ko ci xam-xamam teewe na ko ci malaaka yim la booleel istufiduna fii jamono ba nga nekkee ci jëf ja suñ borom ma ngay xam lépp wa ma ya'subu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama suñ borom dara lu koy dara luy fàddu ci moom ci lu gën a tuuti moo xam ci suuf la nekk wala ci asamaan wala asxara min salika wala sax mu gën a tuuti sarra wala akbar wala mu gën koo mag illa fi kitabin mubin lu dul ne mi ngi ci téere boo xam ne bu bir la bu leer naññ la ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun allazina amanu wa kanu yattaqun lahum albusra fi lxayati dunya wa fi alaxira la tabdila li kalimati llah zalika huwa alfawzu alazim suñ borom na ngeen yëg ne daal awliyaullah muy ñi nga xam ne dañoo féeteeg suñu borom tabaraka wa taala nangu ne mooy seen boroom nangoo toppi ndigalam bàyyi ay tereem ñooñu day amuñu lu ñuy tiit ca yowmal xiyam ci am mbugal waaye amuñu itam lu leen di tiis lu leen di metti ci àdduna ji nga xam ne wan nañ ko gannaaw laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñooñee nag mooy allasina amanu wa kaanu yattaquun mooy ñi nga xam ne gëm nañu ngëm gu wér topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di wattandiko nag ak di ragal yàlla ci topp ay ndigalam bàyyi ay tereem mu ne ñooñu day danañ am mbégte ci dundub àdduna bii suñ borom dana leen bégal ba seen xel dal lool bokk na ci léeg-léeg ñuy gént yu baax yoo xam ne suñ borom da koy wan ku gëm yàlla wala boog keneen di ko géntal fii ci àdduna loo xam ne day dalal xelam bu dee ci àllaaxira nag suñ boroom dana leen bégale aljanna te suñ boroom day ab digam moom du wuute faw rek la mu digge day am dara du ko soppi loolee nag nee na mooy texe gu màgg ga lahumul busra fi lxayaati dunya wa fi l axira la tabdila li kalimatillah suñ boroom nag ay kàddoom dara mënu ko soppi zalika huwa alfawzul azim loola mooy texe gu màgg ga wala yaxsunka qawluhum inna al izzata lillahi jamia huwa samiu al alim yow yonente bi waxi bokkaalekat yi ak sos gi ñuy sos ak jaamu gi ñuy jaamu seen xërëm yi yooyu yëpp nag bu mu la yóbbee aw naqar bu mu la yóbbee itam aw tiis ndax du wàññi dara ndax lépp luy teraanga suñu borom tabaraka wa taala moom lépp te mi ngi dégg lépp itam mi ngi xam lépp kon seeni wax daal bu mu la naqari goo xam ne daf lay sonal
di la andil aw tiis ala inna lillahi man fi samawati wa man fi l ard wa ma yattabiu allazina yad'una min duni illahi shuraka in yattabi'una illa dhanna wa innahum illa yaxrusun mu ne na ngeen xam ne day suñu boroom moom ku nekk ci asamaan ak ci suuf ak lu fi nekk lépp ci moomeel suñu boroom la mu ne nag ñi nga xam ne dañuy bokkaale di jaamu leneen lu dul suñu boroom tabaraka wa taala ñooñu day topp ñu lu mooy ay njortu rek nekkuñ ci lu mooy ay tandale rek waaye dara lu wóor loo xam ne moom la ñu jàpp moom nekkuñu ci wa ma yattabiu allazina yad'una min duni illahi shuraka in yattabi'una illa dhanna wa innahum illa yaxrusun huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira suñu boroom tabaraka wa taala moo def guddi ngir ngeen di ci mën a dallu waaye mu def bëccëg leeral ko lool ngir ngeen di ci mën a fàggu inna fi dhalika la ayatin li qawmin yasma'un nee na loolu day ay kéemtaan a ngi ci nit ñoo xam ne danañu dégg lay yi danañ ci xalaat itam xaalu taxasallahu walada subhana huwa alghani lahu ma fi samawati wa ma fi l ard in indakum min sultanin bi hadha ataquluna ala allahi ma la ta'lamun mu ne bokkaalekat yi dañuy wax ne yàlla dafa am doom ñu ne malaayka yi ñooy doomi yàlla wala masiix mooy doomi yàlla suñu boroom ak sellam ak màggaayam soree na ak loolu ñuy wax ndax moom mooy ki nga xam ne dafa doylu walis lépp ndax moom lépp naka lay amee doom ci li nga xam ne moom la bind ba noppi moom ko num ci wute waate doom te day yéen ñi koy wax day amuleen benn dalil amuleen benn firnde benn tegtal ci li nga xam ne moom ngeen di wax kon nag da ngeen di waxal suñu borom tabaraka wa taala loo xam ne xamuleen ci dara qul inna allazina yaftaruna ala allahi alkasiba la yuflihun da nga leen xamal ne ñi nga xam ne day dañuy sosal yàlla di ko dóoral bay egg ci naan dafa am doom ñooñu day nañu xam ne duñu texe seen mbir du antu li fekk tuubuñu loolu ba génn ca ba set mataawun fi dunya summa ilayna marji'uhum summa nusiquhum al azaba ash-shadida bima kanu yakfurun mu ne lii ñuy am ci dundub àdduna bi day dund bu gàtt la te bànneex bu gàtt la itam ndax suñu boroom moom di ko mooy loolu taxul mu jël li mu la seddoon ci àdduna te la koy bàyyee rek waaye nag nga xam ne lu gàtt la ci àdduna rek la yem su ko defee nag suñu dellu see ci suñu boroom tabaraka wa taala daje fa ak mbugal moo xam ne mu tar la ci sababu wedd gi ñu wedd woon mataawun fi dunya yóbbalub àdduna rek la summa ilayna marji'uhum summa nusiquhum al azab ash-shadida bima kanu yakfurun buñ del see ci seen boroom nag daje fa ak mbugal moo xam ne mu tar la ci sababu weddi guñ doon wedd yàlla kate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alxuraan say bëccëg ak say guddi lépp di alxuraan sun xol yi yaa koy